jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV ak li nga xam ne moo nekk tey jii ñu ngi fii ci diwaanu Kaolack Ndangaan bésu tabaski nag Sénégal culture waaye tamit mun naa ne réew bi yëpp am na xaritis bu mag a mag muy suñu waajur di Baye Iba Samb ku ne Baye Iba Samb ne Papa Ndiaye Coppet waaye mu nekkoon monument fii ci diwaanu Kaolack ndax ku gis tey ñi ko gungee ci këram gu mujj nga xam ne monument bàyyeekoo na fi doomam di Papa Ndiaye def lu ne ci culture Sénégal def lu nekk ci li nga xam ne mooy aaru Sénégal Pape ñu ngi lay jaale suñu maam suñu papa Baye Iba Samb mu nekkoon taalibe Cheikh Akane seede yi benn la ku baaxoon la ku amoon fulla ku amoon fayda te loolu la pikir njabootam tamit ñu bàyyi rek nga def ay kàddu seede si sa waajur bu góor. waaw asalaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di baalu ak ci bésu it bi nga xam ne moom la ko def yàlla def na ne maanaam bés bi bés la bu rafet boo xam ne tey fi mu toll nii buñ tàllalee Sénégalais yi sunu làmmeñ jàkkaarloog ñoom ñu ñaan suñu borom mën na wàcc ay xéewal yu bëri ci moom ndax yaakaar naa ne bésu jullit yi la te jullit yi tey def nañ ndigal bi nga xam ne suñu borom moom la leen sant te ku def li la sa borom sant yaakaar naa ne maanaam boo ñaanee sa borom dina nangu ñu ngi ñaan Sénégal képp koo xam ne mu ngi seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Mamat nga ñaanal sunu waajur wii fi jógee muy Alaaji Iba Samb ak bépp néew boo xam ne jógee na fi ci weer wi ak at yi yëpp suñ borom tàbbal ñëpp àjjana ña fa nekkoon sax suñu borom yàlla na leen gën dugal ñu nekkoon ci yeneen kër yàlla na leen yàlla dugal ñëpp ci barke bés bii barke maam Ibrahima ak Ismaïla barke Seydina Mamat tàbbal ñëpp àjjana ñuy ñaan nag képp ku gis suñ vidéo bi na ko ñaanal mu nekkoon baay bu baax boo xam ne exemple la tey Kaolack gi yëpp a teew mu am loo xam ne maanaam yaakaar naa ne tey kër géwél yëpp sax géwél yëpp sama ñoom fii ñi may jàkkaarloo sama ñoom yaay Ba Diallo Coulibaly ay wëllëreem ñoo taxaw nii àdduna bi yëpp a ñëw teew ma koy jàll na kër géwél yëpp ndax dafa nekkoon koo xam ne mbokk Sénégal la taalibe Cheikh la woon boo xam ne mbokk Sénégal la àdduna ñëpp koy xëccoo mu nekkoon koo xam ne da daan defar diggante yi pa teew mu am loo xam ne maanaam yaakaar naa ne tey kër géwél yëpp sax géwél yëpp sama ñoom fii ñi may jàkkaarloo sama ñoom yaay Ba Diallo Coulibaly ay wëllëreem ñoo taxaw nii àdduna bi yëpp a ñëw teew ma koy jàll na kër géwél yëpp ndax dafa nekkoon koo xam ne mbokk Sénégal la taalibe Cheikh la woon boo xam ne mbokk Sénégal la àdduna ñëpp koy xëccoo mu nekkoon koo xam ne da daan defar diggante yi di sonn ci jumaa yi nit mun na ko te amul woon ñun mën naa wax ne tey dëj bi xajuñu ci ndax ñi may jàkkaar loolu nii ñi tey fi mu toll nii man bu ma jugewul sax bu ma nekkee sax Dakar ñoom li ñuy def ci kër gi ndax moom bàyyi ñëpp la ngir maanaam kum gis lim yéene boppam la lay yéene boo ko fekkee ci mbedd mi buy wax ak nit da ngay defee ni kii moo jur kii ndax lim yéene ay doomam moom la yéene ñëpp moo tax da ngay dajeeg nit sax ci mbedd mu ne la sa papa lim def ci man def ci ay nit ñu bëri jom def ci nit ñu bëri fulla def ci ñu bëri personnalité tey ñu bëri dañoo bëggoon a wax fii ñu bëri tey sam papa ñi mu defar bëri na te loolu yaakaar naa ne niteel nit mu nite rek kooku bu yàlla nee na lépp lu mu bind doomu aadama moo ko ci gënal benn doomu aadama boo defar boo xam ne tey fi mu toll nii safaan waroon na ko wuti wala maanaam mu dund ci loo xam ne du jëriñ askanam mais sama papa defar na ay doomu aadama yoo xam ne tey seen biir kër yi ñoom ñoo ngi fay tekki ba seen i sët di tekki te moom moo ko liggéey nit nag dina bëri yoo xam ne maanaam booy dund dee su ko mën a wax waaye li ñaan ku dëddu rek lu bëri feeñ ci yow waaye li may wax nii ku ko dégg di nga xam ne kii li muy wax lu dëggu la lu wér la dañ koy ñaanal ne di ñaan ñëpp amul kii amul kaa képp ku gis sama vidéo jàkkaarloog man nga ñaanal ko ndax yaakaar naa vidéo bi ay wàlliwu dina ko seetaan ay ñoo xam ne bu nu waxee yàlla déglu leen dañ koy seetaan ñu naan ñaanal na ko suñu borom yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk barke Nabil Moustapha
sa waaju bu góor maa ngi koy wax léegi ci fulla ci fayda donte li ñu fekkee ci moom bëriwul waaye ñu ngi ci milieu culture Sénégal xam nañ ci lu bëri rawatina ñu nekk ay doomi Kaolack waaye gis nañ lu bëri lim meloon la dañ koy ñaanal ne di ñaan ñëpp amul kii amul kaa képp ku gis sama vidéo jàkkaarloog man nga ñaanal ko ndax yaakaar naa vidéo bi ay wàlliwu dinañ ko seetaan ay ñoo xam ne bu nu waxee yàlla déglu leen dañ koy seetaan ñu naan ñaanal na ko suñu borom yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk barke Nabil Moustapha sa waaju bu góor maa ngi koy wax léegi ci fulla ci fayda donte li ñu fekkee ci moom bëriwul waaye ñu ngi ci milieu culture Sénégal xam nañ ci lu bëri rawatina ñu nekk ay doomi Kaolack waaye gis nañ lu bëri lim meloon yéen moom ngeen mel yan qualité moo la neexoon sa waajur te moom mu ngi ci yow waaw paa bi ñu bëri ñu ko xamul sax mais loolu qualité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qualité boobu qualité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam